jërë ngeen jëf alhamdulilah sëriñ Mbay Mbàkke jaaxal sëñ Jibril Ndaw noo ngi sant yàlla bu baax di sant sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul déglu nanu mbooleem kàddu yi fi jaar te jëm ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Abdullahi mu tàmbalee ci sëriñ Mouhamadou Joxumpa mi nim nu indilee ak feeñam jamono ak ñi ko meññ ak fi mu feeñe leen lu ci nekk di lu ñu tànn rek dañ ko tànnale ndey ju baax baay bu baax tànnal ko dëkk bu tedd bi ak barab bu tedd bi tànnal ko weer wi bi nga xam ni moo yonent bee ko bokk sallallahu alayhi wa sallama loolu lépp lu jeexital la ci moom yàlla suñ borom du def dara ci hasard tànn googu nga xam ni da cee sax ne lañ ko tànnale lépp nag lu mu mën a doon ne lañ ko tànnale jikko ne lañ ko tànnale ligne de conduite ndax ku ne xam na ni sëñ Seex ni mu meloon du nit mën a def boppam waaye kullun muyassarun limaa xuliqa lahu kenn ku nekk la tax yàlla bind la ak na yàlla bëgg nga mel na loola nga mel ni daf ñuy jàppandi loolu taxoon na moom musta toppadoo kenn musta ab jikko musta tricher nit la koo xam ne kii ku spontané la nit la ku amoon xutuut ak nizaam ku xamoon boppam la nit la koo xam ne kii boo ko dee xool li maam Cheikh Ibrahima Fall wax ni adoom waare wóorul ku la gis waaroo wóor waaye sëñ Seex li yàlla defoon ci jëmmam ja boo ko gisee doo ko ñeme ndax saay-saay du ko ñeme yéefar du ko ñeme ab naafeq du ko ñeme yàlla ko mayoon xëy ba ku ñagoon boppam la jaxasoog moom it boo ko dee xool du yomb ndax moom defuloon nit koo xam ne kii ku neex rek tàbbi ci moom waaye ku mënoon a bu seetee ba gis ci yow lu mu jàpp bu la jàppee da nga xam ni tu es dans de bonnes mains ni ko tubaab yi waxe jàpp na la jàpp bu baax a baax a baax xamul demi mesure ku amul wattandiku la ku fonk lu baax la ku xam lu baax la mboolem yu baax yi xam ne leen waaye dafa xam la ca gën sëñ Seex lépp lu muy def lu gën la ci jëfiin ak waxiin sëriñ Seex en tant que personne rek en tant que humain nit doomu aadama ngay xool sëñ Seex ci nga gis ni kii c'est un homme entier nit ku baax a ngi nii nit ku nitee ngi nii ndax buñ naan nit li tax yàlla suñ borom dénk nit amaanatu tàggatal ko lépp may ko lépp sëñ Seex xamoon na ni mënoon naa doon ku ne bi ko yàlla defee doomu aadama def ko nit def ko jullit def ko sëtub sëñ Tuubaa yàlla may ko ay disposition yu baax a baax a baax muy borom yitte di borom pëstéef sëñ Seex boo ko dee xool rek moom ci jëm boppam ni mu meloon muy nit ku simple di nit ku modeste di nit ku humble waaye di nit ku am dignité di nit ku ñeme défi di nit ku ñàkk complexe di nit koo xam ne kii dama ko wax ni sëñ Seex dafa bokk ci ñi nga xam ni daf daan comprendre les choses par analyse daawul tànn daawul làmbutu lu muy def lu ne da koy xam bu baax a baax a baax a baax moo tax bokk na ci li nga xam ni lu muy may nit la képp ku jaxasoog moom sëñ Seex may na la lu mu tegul ci sa loxo muy buñ la xamee xam ni de séq ngeen dara rek loolu ak wegeel lay doon ci yow loolu ay garde-fou lay doon ci yow ginnaaw xam nga ni sëñ Seex xam na la sa lépp da ko yitteel sa lépp da ko yitteel boo dee nit ku baax nag dootoo bëgg a juum dootoo bëgg a baadoolo dootoo bëgg a bew dootoo bëgg mu dégg ci yow lu baax ndax ni muy téye doomu aadama dafa foor sëñ Seex nit ku correct la woon ba ci garde-robe ba ci muy solo sëñ Seex daraam du débordé doo ko gis sax mu sol ay ñaw yu rëy wala yu mel noonu sëñ Seex bu toogee li mu njëkk a contrôlé mooy ndax ñaari cat yi bu loxo yi mbubbam yi tolloo nañu
doo gis bii loxo bu génn bii def ci doo ko gis da nga koy gis bu tolloo wu dëkkoor ko ci ba mu tolloo di xool ay yéreem ba xam ndax giiwet ëpp na bu xisee toog da nga xam ni kii diplomate la kii kilifa la juróom benn fukki at wutu na ko bàyyam boo doon wër ci YouTube bi ay waxam dana néew lool loolu rek doy na karaama ndax fi ne wax dafa tinkiku waaye moom xamoon na ni nit ki mën naa doon li mu doon te du boyal aw làmmiñam lu mu nar a wax rek far na ko jëf sëñ Seex fi mu tegoon sëñ Touba man de xam naa ci aslëf ndax toog naa mu jooy ci sama kanam ba tàyyi barki sëñ Touba sëñ Seex daana ma wool ma jóge Kawlax ñëw mu ne Seex toog bu sara yegsee na jaar fii ci ginnaaw bu ma ñëwee sëñ Seex man ak moom ak yàlla ma di ko defal waxtaan ci sëñ Touba billaahi wallaahi tallaahi muy sotti xéewal damay jaaxle lool lu mu lay def loo itam moo koy superviser boppam moo lay wan ligne de conduite bi nga bëgg bu def ko sëñ Seex du la bàyyi ngay hasardé wala ngay aventurer rek ba juum déedéet da lay wax li mu bëgg am na bis bu dima def loo ñaari exposé ci sëriñ Abdoulaye ma def ko ba indi ko fekk booba mu di ma bëgg a yónni Amérique ci màggalug journée Cheikh Ahmadou Bamba Day bi ñu fay def muy at mi ñu ko tuddee sëriñ Abdoulaye mu woolu ma ni ma ndax mas ngaa dem Amérique ma ne ko déedéet ndax mas nga faa sàkkoo dem ma ne ko am na at moo xam ne dem naa ba di ko xalaat de waaye ma am ku ma laaj yan critère lañ fay demee yan kayit bu wax maa wax a wax lu bari ma mujj découragé mu ne ma dama la faa bëgg a yónni mu ne ma dañoo tuddee sëñ Abdoulahi bis boobu fa sëñ Maam Mor di taxawee te du ma yónni kenn du ma yónni doom la wax du ma yónni rakk du ma yónni taalibe yow laa fay yebal ne ma dama bëgg nga jéem a déposer visa ba xam yàlla baax na ba daal di dem visa boobu boolewuma ci relevé de compte billaahi ñu may ma 10 ans mu ne ma boo dee dugg ci ambassade bi danga ma ko wax boo ca génnee nag ma ko wax may dugg ni ko maa ngi dugg ma yàlla baax na may génn ni ko nee nañ ma day naa dellu soir ginnaaw bëccëg te loolu kuñ ko mas a wax jombul dañ lay may mun ma yàlla baax na ca 15 heures ma dem jëli sama passeport ñu ma 10 ans ma woo ko wax ko mun ma yàlla baax na kon bu la neexee mën ngaa ñibbi ko la bu ëllëgee nga ñëw ma fekku Daaru Rahmaan mu di ma yàpp di ma wax lam bëgg ma di ko déglu keroog coupure bu mag bu yàgg moo am chef moustiquaire am ba ca ginnaaw mu ngi taal torche bi yi ñuy wax di ma niital di ma déglu may waxtaan ak moom mel ni waaye maa ngi mel ni ku nekk ci mbooloo maa ngi mel ni kuy def ab conférence ci mbooloo ñooy ni yónni ñeeg lépp ñu toog di ma déglu ak teeyam nga ak dalam nga ak téyam nga man dama amoon ci moom lu jafe ndax am na bis sax ma ñëw rek yegg si te fekk waxuma ko ni maa ngi ñëw billaahi te loolu sax daawuma ko def ndax moom li ci ëpp su may ñëw ci moom moo may soxla woo ma ndax xam naa ni kilifa la te amul jot waaye keroog ma ñëw rek yàlla xiir ma nii rek ma ñëw fa fekk wax na seex toog ni ko bu saa dikkee rek na ñëw ci kër fa rek ma egsi bi ma egsee maa ngi fekk mu teg benn laptop di ci seetaan sama benn vidéo mun ma damaa toog rek sama xel bi ne ci yow ma ne ko yow lu sama xel nekkat ci yow rek mu fekk la fi nga toog mu daal di reereem gu nekk ko ak kàddoom gu dëgër googu waxtaan di saat jëmm ju baax a ngoog jëmm la joo xam ne ji fi mu tegoon sëñ Touba fu kawe la li nga koy xamee mooy fi mu tegoon ñi mu bokkal sëñ Touba fi mu tegoon waajuram yii nga xam ne xamewu ci kenn ak Cheikh Abdoulahi mi ko jur lii sëñ bii wax sëñ Cheikhouna Lo mii loolu man mii la ko waxoon ni ma bu ngeen demee Ndar ci journée boobu ñu tudde sëñ Abdoulahi lu ngeen xam ci moom ci lu baax rek da ngeen ko wax waaye nag bu leen ko teg ci kaw menn mbokkam daal di wax ni loolu ñuy wax naan sëñ diw rek laa am ni ko nit ñuy waxee rek xam nga moom ay waxam day junj léeg-léeg mu léegi xam nga léeg-léeg nga ku ne man tudd baayam ni diw rek laa am mu ne loolu rek bu leen wax ni sëñ Seex moom noonu ñu koy waxee bu leen ko wax ni maanaam nag sëñ Seex moom sëñ Abdou Mbacké rek la am sëñ Abdou mu ne bu leen wax loolu ndax sëñ Abdoulahi teel na ma fi bàyyi lool te ay bokkam rek la ma fi bàyyee bi ma fi bàyyi booba lu bare des na ci man waaye lu mën a doon rek ñu bokkal sëñ Tuubaa ko mottali ci man ñoo ma sës ñoo ma taxawu ñoo ma mottali ñoo ma taxawu musuma jooy Seex Abdou Mbacké kon moom ñëpp yam ci man te loolu
doo ko dégg lu bari waaye muy nit koo xam ne kii itam ku discret la li muy jëflanteeg yow dafa bari sutura sëñ Cheikh mas na maa amee loxo sama baaraam bii nii mu mel nii fanari la woon dafa am bis mu war ma Gibraltar bi may dem maa ngi ko bandaas jóge Kaolack xaw ma kër gi ma war a ñëw daf maa wax ne boo dikkee ba barab sànga rek boo wootee doomam laa jot sëñ Ama moo génne gàttu li ma ñëw maa ngi ko fekk ak noonu ko yàlla bindi ak di mu mel ni yonent yàlla Yuusufa barki sëñ Touba te sëñ Cheikh bu ko ci yàlla léeg-léeg da ngay gis day rafet lool barki borom Touba maa ngi ko fekk ci kaw lal bu mu ferek ko ak yére yi bu sol fekk naa ñu añ ba noppi ma daal di koy nuyu mu daal di gis loxo bi te ne Bouchra lii lan la ma ne ko damaa amee panari mun ma loo koy faje ma ne ko pansement alcoolique bu nu bindal lañ ci ay garab ma ne ko waaw daal di génne benn boîte wan ko mu daal di koy xool comme nii wax daal di koy waa ni ma mën ngaa bàyyi bii te jënd bii daal di may bindal ak garab daal di ma ci ñaanal ci laa noppee lu mel noonu te loolu def na ma ko ba tàyyi mas na maa gis koo xam ne kii daf koo woo ni ko Mbàkke kooku ab taalibeem la nekk Amérique ku ñu wax Moodu Abib Thiam yéen ñëpp xam ngeen ko mu ne ko man de Mbàkke damaa am sama benn xarit sama xarit la lool dafa feebar mu ne ko feebaru nu mu ne mu ne ko feebaru ndigg la te moom chauffeur camion la waaye nag moo ñëwal boppam ci man ni ma dafa bëgg ma jox ko sa numéro ngir nga ñaanal ko ndax dafa am ceew yaakaar xam naa keneen a ko wax mu ne ko waaw jox ko sama numéro dina ko ne ma wax sàngam kooka woo sëñ Cheikh ni ko Moodu Abib Thiam moo ma wax ni moo ma jox sa numéro mu ne ko waaw maa ko wax mu jox la si ni ko li la loo dal mu ne ko sama ndigg li may metti mu ne ko looy liggéey mu ne ko damay dawal camion waaye lii teel sëñ Cheikh ci damay dawal camion bi mooy lan lay transporter ndax day transporter sàngara wala day transporter ay mbaam xuux wala yooyu billaahi loolu la ko jëkk a laaj nga xam ni kon sëñ Cheikh même bàttiram boobu wala pajam moomu sax du hasardé ak aventuré di faj koo xam ne kii da ngaa nekk ci lu daqal yàlla ba loola dal la waaw nga xam ne loolu la jëkk a lijjanti ni ko lan ngay dawal lan ngay transporter mu xamal ko ne ko ay marchandises ay fruits ay yu mel noonu lay yaay lu yóbbu kile mu ne ko waaye doo ci boole yooyu ñu ay am ñoo la joo mu ne ko déedéet mu ne ko ba mu xam ni defut lu naqari yàlla ci li muy liggéey nit ku am taxafus la ku bàyyi yàlla xel la fi mu tegoon njabootug sëñ Touba gii la ko yàlla fay ñoom ñëpp ñu teg ko fa mbooleem ñi mbokkal sëñ Touba dañ koo naw te fonk ko lool te wekk ko lool waaye sëñ Cheikh ni muy téye doomu aadama damay wax ni am na loxo yoo xam ni buñ la téyee da ngay seexlu yeneen loxo téyeeti la man sëñ Cheikh daf maa yëgoon lu ngeen wax ci moom rek ci sama bopp laa ko misaal am na bis ma ànd ak sama doom jëli Habibullahi ñu nekk ci station Touba Taïf bii ma di fa raxaslu sama oto maa ngi toog nii ñu génneen ma benn chaise ma toog sëñ Cheikh jaar ci route nationale bi jëm Daaru Muxti nekk ci kaw tëli bi mooy dawalal boppam am na kenn ku ma àndal ci ak jabootam ndekete te sëñ Cheikh dafa am réflexe gis nga buy kii doy na waar sëñ Cheikh moo war di dawal ndax day contrôler ay rétroviseur am di xool kanamam dafa am prudence mayu yàlla la yoro barki sëñ Touba lu nekk ci wetam yëpp da koy xam bi mu dikkee ba romb station bi rek moom moo wax ki mu àndal ni ko kay de Bouchra la xanaa daal di daw tuuti rek man gisuma ko de maa nga nële ci station bu dem ba nële sëñ Cheikh def demi tour wàññiku ñëw ci station bi bu taxawoon ci pompe bi ñun day jël gasoil dafa dikk ba ci wetu boutique bi mu taxaw ba tey gisuma ko ba mu taxaw ma ni si gétt ne gegg ci moom ni bëri nit ñaa ngi daw nit ñi dañ ko bëggoon nag dañ ko bëggoon ñun ñëpp daal di daw mu daal di ma ne yaa ma tax a wàññi ko sax yow laa seet ma ne ko Mbàkke ku ma teggeeti faaleetuma ko waaw yu mel noonu laa ko daan tontu ne xolum da daan sedd ma ne ko maa la tax a wàññi ko waaw ma ne ko ku ma rombati teggi ma faaleetuma ko kon ndeysaan daal di koy nuyu ñëpp daal di jóg nuyu ko ñëpp daal di jóg nuyu ko ndeysaan da ngay seet googu yëg sëriñ bi te sëñ Cheikh bu jaaroon ca tëli ba te xam naa ne moom du kuy taxawaalu yittee ko tax a jóg loolee rek waaye da ngay xool loolu moom may ci boppam sëñ bi loolu rëy na loolu bokk na ci ak niteem moom sëñ Cheikh doomam yii ak nun ñi ñooyam képp ci moom boo demee këram loo fa lekk doomam la koy jox moo koy togg yaa ki njabootam ay bokk ay doomam ñooy tàngi raxasu ñoo lay jox ay musu sëñ Cheikh li mu xamoon mooy nit rek ñoom ñi ñëpp kenn ku ci nekk xam nga ni musulaa xéppatal ci boppam loo xam ni di la wan ni yow yaay sama doom yaa war a mel nii kee sama taalibe la moo war a mel ne ñëpp ci même sàppel le taxawoon rek
muy doon ay nit doon ay taalibe kenn ku ci nekk mu jox la cër ba nga war a ñoom ñi ñëpp ci boobu liñ dëkkoon du leen teg saa yoo fa demee loo fa lekk doomu jigéen la ko jox ñoo lay tàngal ay raxasu ñoo lay lal ay napp ñoo lay toggal ñooy togg li mu kile yàgg ñoom ñi ñooy bokk ñëpp bokk yam ci moom lu muy wax ak yow lu muy diil ak yow da koy diil ak yow directement amul kenn ko mu doxale sa digganteeg moom jëmm la woon joo xam ne ji man de ñama jàpp ni mel nañ ni moom tuuti laa dund ak ñoom ginnaaw doomi sëñ Tuubaa ku mel ni sëñ Seex man xamaatuma ndax xam nga nit koo xam ne kii latitude yëpp ak forme yëpp ak fond yëpp ndax da nga mën a ànd ak moom da nga mën a mel ni moom ci gii wet sax waaye dana am wet goo xam ne kii du ngeen ca nuroo nit la koo xam ne kii man mënuma koo fay ndax su fekkoon te ni daf maa bàyyi ak sama bopp dama mën a jaxasoo ak moom waaye nag dalay jarbu ci lu bari de di la laaj lu baree bare bari ku mën a gëstu la ku mën a laaj la te sëñ Seex boroom yitte la dafa am yitte nit ñi war nañ koo jàng bu baax a baax dem meloon damay wax ni ndokk bi nga xamante ni bii daawul bàkku wala muy damu wala muy kañu kon kenn du mën a nekk ak moom li mu am ci ay ndam bari na lool da ngay xool quartier yi Touba yii surtout quartier périphérie yi nga xam ne ñooy wër dëkk bi ak quartier flottant yi Daaru Rahman dëkkam bii rek nga dul gis ay néeg yu yëgul ay maison inachevée ay néeg yoo xam ne yi dëkkuwaayu bordel te loolu boo gisee bandi ak taxawaalukat yi bari ci dëkk bi refuge yi ñu mën a nëbbutu dafa bari waaye loolu doo ko gis daal loolu rek da ngay xool loolu nga xam ne ku ko xool loolu da nga koy gis carrément dëkk la boo xam ne bii doo gis ay maison inachevée ay néeg yu teggul fee marché yu yëgul fee kenn tabax yoo xam ne yi ay nit mën nañ caa dëkk di fa yàq doo ko gis waaye loolu sax boobu organigramme loolu la sëñ Tuubaa bëgg sëñ Seex yi doon jàmbaar baatu jàmbaar boobu mooy jàmbaar ci moom laa gisee góor goo xam ne gii xam nga ni saa yoo toogee fi barab boo bala nga faa jógee lépp téeméeri junni dugg sa loxo te saa yoo xëyee dem tool saa yu xëyee dem tool saa yu yëndee Daaru Rahmaan rek jàmm xewut saa yu xëyee dem tool kooku góor la jàmbaar la liggéeykat la woon liggéey boobu mu doon liggéey moo tax daawul yàq ku mën a def lu baax la ku mën a joxe ñam la waaye sëñ Seex café gii bu la koy jox sax dana laaj ba xam ndax bëgg nga suukar ndax da nga jëfandikoo suukar du aventure rek xeli café jox la comme ça déedéet dal billaahi dalay laaj ba xam ndax bëgg nga suukar ndax di nga naan suukar nga ne ko waaw mu xeli la waaye ilaa boo du naan suukar dana fàggu suukar soo ko mën a def bala day wax baasoon dana laaj ba xam ndax tere nañ la suukar ay wu ñamam itam ñam wu équilibré lay doon ku amoon hygiène de vie la ku set wecc la woon borom dafa amoon nazaafatu ak tahaaratu jëmm ji dafa set ay yéreem di set aw yaramam di set waaye itam xolam set xol bu woyof la am nit la woon koo xam ne kii na meloon yàlla rek moo ko defoon ci moom waaye nag sëñ Seex am na beneen level boo xam ni foofu it kéemaanu yàlla ak Seex Abdou Mbàkke la ndax fukki at ak ñett nga wuutu sa baay fukki at ak ñett dem ba làq ati borom Tuubaa ci kaw suuf te tu n'as jamais été rattrapé par ton passé kenn du ko nettali dara lu ñaaw fa nahuhu lam yanhu qat ayib lam yad'uhu li xaw filaahi shaybu ña ko xamoon ca fukki atam ak yooyee ñett loolu nga wax ni cohérence boobu nga am ña ko xamoon ba mu amee fukki at ak ñett ak ña ko xamoon ba mu noppeen ba bi mu fi jógee mu kenn mus sa wax loo ko bëgg-bëgg maa nga bañ ko bañ doo ko ma sa waxal benn jëf ju ñaaw ak adduna bii ni mel nee na ma dafa ab bis Abdou Diouf ñëw fii sëñ Abdou Lahad woo ko mu ñëw ci kër sëñ Touba gi nee ndeke daf koy nuyu rek Abdou Diouf sëñ Seex nee na sëñ Abdou Lahad ni ko Abdou Diouf ndax xam nga sama doom ji nee na Abdou Diouf ñu ma jàkk ni ko man de Mbàkke xaw moo ne am nga doom ju toll nii xam naa sëñ si wax ko ñu ko xam mu ne ko waa sama doom la kii mooy Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Cheikh Abdoulahi ni ko waaye jàppoon naa ki doo ko xam jàppoon naa ni doo ko war a xam de ni ko baayam sama maga sëñ Abdoulahi Mbàkke mooy baayam moo di taawam waaye jàppoon naa ni doo ko war a xam ndax du def dara lu tax nga xam ko daal di ma ne loolu nee na ma am na benn bis dañoo mas a luubal sama juróom benn kër fii ci Touba ay këram nee na ma wax ko sëñ Abdou Lahad nee na mu ne ma Seex bàyyi ko dinaa la jox junniy kër ak penc waaw ni ma junniy kër yooyu ma jox duma ci jaay genn lépp rek dinaa ko joxe dinaa ko teg ci yoon ba joxe ko waaye sëñ Seex li ma gënoon a yéem ci moom
mooy ni mu bëggee rakkam yi mu bokkal Cheikh Abdoulahi ak ni ko rakkam yi bëggee te lii ma ci wax lu ci nekk je parle en parfaite connaissance de cause dama koo fekke sëñ Sidi mi nekk Italie dem naa fa bis man ak moom ak yàlla sëñ Sidi ñëw fa di ko tàggu war a dellu billaahi wallahi taala keroog sëñ Sidi jooy na jooy yoo xam ni jooyloo na sëñ Cheikh damaa jooy keroog ba sama bët yi day metti ngir di tàggoog sëñ Cheikh day jooy biy sërxët rakkam yi dañ koo bëgg rakkam yi yépp ko bëgg dañ koo bëgg lool mbëggeel goo xam ne gii koo ci waxtaanal ci sëñ Cheikh rek bootul mu tàggoog sa goom sëñ Sidi Mbacke sëñ Khalil Mbacke doomam ji di def journée culturelle bii muy def sëñ Cheikh ba mu ko jëkkee at mi mu ko jëkkee def tàggu ko bàyyi mu nangul ko mu sàkku ci ndigalam mu may ko mu ne ko dama koo bëgg a tuddee sëñ Mouhamadul Habib mu ne ko waaw baax na loolu sax baax na mu digal ko mu tuddee ko ca déwén sa mu bëggoon a topp ca kese sës da di ko déedéet lu baax kenn du ko jox ko baax borom di ko toxal tuddee ko rek doy na sëkk mooy ñëpp rek ba na gën a sii ba ren jii rek moom la koy tuddee ndax xamul defal kii jàll ca kee jàll ca kee nee na benn lañu rek ginnaaw xis nga ko tuddee rek tuddee ko mooy ñëpp ma ni sëñ Xalil la ko loolu jural mooy comme ko toxaloon tur yi ci moom bu ëllëgee bu ko dee def kooku mën naa ñëw mën naa bañ a ñëw waaye at mu jot sëñ Mouhamadul Habib toog rakkam yi bokkul sëñ Abdoulahi ñëpp toog kookoo xam ni ñuy defee lu baax yàlla na yàlla taas ci barkeem te yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadul Habib nii ko fuutu di jàmbaar lool di ko baax di ko bëgg magam lool musu koo yàkkamtee ci dara musu koo fakkatal waaye yàlla yàggal fi sëñ Cheikh Abdou mii ndax yar nañ leen bu baax a baax a baax jàngal nañ leen yee leen doo dégg mukk ci àdduna coowi jamono yii nga dégg ci turu sëñ Cheikh wala mbokkum sëñ Cheikh wala doomi sëñ Cheikh yi loolu lu mu def ci ñoom te loolu ci karaama yi la bokk rabbil ilahu wa nabiyu ahmadu wasilati wa inni ahmadu karamati kawni abdullahi bi xadiman li rasulillahi sëñ Cheikh foofu rek la nekkoon yàlla noonu yàlla taas ci barkeem nu dégg